Mais duma nango far ci Ousmane Sonko damay bëgg li nakari wa keur Ousmane Sonko ma diko wax ak ko def mais ku waxal yalla rek xamné dossier bi lepp ay dul la lepp ay parent la lepp ay katch la lepp ay fen la Adji Sarr nekkul ci deug tay nekkul ci deug ëlëk donc da ngay deugal né manam affaire bi nekkul ci deug Ousmane Sonko defuko dara mais lepp ay parent la pour daner Ousmane bon xamé né Ousmane mi nak yalla ko samp neexu ta danel affaire yi di fe ndank ndank waw li ni ñuko def lo awobal dañ ko ñëk sant surtout fofu la bëgg ñëwaat ah bon fofu